turu yàlla wu màgg wi di alxafiisu moom sëriñ bi da cee joxoon digal taalibe yépp ñu koy def ci guddi gi ak ci bëccëg gi mooy suba ngoon da caa boole woon nag ne laqad jaakum it nam ko waxee da caa boole woon ne laqad jaakum nañ ko ciy boole saa yu ñu jullee farata ñu jàng ko juróom-ñaari yoon laqad jaakum ba ca mujjug saar wa da ko waxoon ci waxin wa nii la ko tàmbalee woon bismillahi arrahmani irrahim liyaalam jamiu almutaalliqina biya an allaha tabaraka wa taala yaxfaduhum li wajhi alkarim mimma yaum gayrahum mimma yasu wa yadurru fi dunia wal axira nan la ko tàmbalee ne mboolem ñi aju ci man nañu maase xam ne yàlla suñ boroom lépp loo xam ne namm na koo jëme ci ñeneen ñu bokkut ak ñoom ci loo xam ne lori àdduna ak àllaaxira la doon wala jàqaral àdduna ak àllaaxira ñoom ñi aju ci man yàlla dana leen ci musal looloo tax kon ma digal leen ñuy saxoo werdu turam wii di alxafiisu suba ak ngoon boole ci nag saa yu ñu jullee farata ñu jàng laqad jaakum ba ca mujj saar wa juróom-ñaari yoon moo tax mu ne walidalika amartuhum digal naa leen bi mulazamati ismihi alxafiz alfan fi leyli wa alfan fi nahaar junni ci guddi gi ak junni ci bëccëg gi maa laqad jaakum sab'a marrat ba'da kulli farida waaw ñu waxee nag junni ci guddi gi junni ci bëccëg gi day nuru lim bu mag lim bu bari lay nuru waaye wenn tur moom wenn tur daa neex a werd wenn tur daa neex a am ab lim kon tur woowu moom sëñ bi taalibe yépp la ci jox ndigal loolu